xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida moo nu ko war a dàqal. Ahmad Souleymane bi sarfi almasiyati kayma taqud simamin lirrasiyati adal litasdada qalbi uzna bahjatiha ووجهت لي هدايا بالمبرات أمست تطيب نفسي كي أميل لها وولت ميل قلبي للهديات وخاطبتني بما يدعو لغذبتها وأزغرت صدق وعدي بالرقيبات تورا تديني وتوليني دوائسها وتارة ليتهدي بالبشارات لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأن سات ميل في المقالات. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ànd ak ñun fii ci seen YouTube bii di ëttu xam-xam yi di leen xamal ne njariñul naafila yi bari na lool. waaw daanaka dañ ciy tënk rek andi lenn ci njariñ yi. mu ne naafila tey guddig ñaar fukkeel ga ak juróom ñaar ku ca julli fukki rakka ak ñaar bu ci ne Fatiha ak inna anzalnaahu fukki yoon dees na ko bindal tuyaabay ju toll ni limub bisi adduna yépp. ku ci bëgg ak leeral nag nga dem ci téere bi du Qurratul Ayni bopp Sëriñ Suhaybu page 150.